dikkati naa ñoo ngi dëgg-dëgg ci digg campagne électorale bu élection législative yi yéen kaayib dee média bi ne ma waaye bii campagne dafa ànd coupe violence tribune ne ma guerre froide la woon de diggante Ousmane Sonko ak maire bu Thiès de docteur Babacar Diop waaye fi mu toll nii nag fësal nañu ko moom docteur Babacar Diop wotoom ci boppam lañ daal di caxatee ba maar day taali ay garde du corps yu Ousmane Sonko joxoñ leen ca baaraam ak tuuma ab plainte nag déposé nañ ko ci commissariat central bu diwaanu Thiès ñi nga xam ni nag ñoo nekk ca yeewi bokku ca kenn andiwul ay gindi ak i leeral ci la dox diggante docteur Babacar Diop ak Ousmane Sonko mi l'info yéene kaay ne ma yeewi askan bi ci boppam ñooy reyante ci seenu biir violence électorale moo am te diwaanu Thiès waaye yeewi la ci seen biir moom docteur Babacar Diop nag en tant que maire bu Thiès bokk ci yeewi askan bi dafa bëggoon nag jiite boobule caravane ca lan caxatee moom docteur Babacar Diop ak ñeent ci ay jege ñaaleem ba mar day taali ñu am cay gaañu yoo xam ne yu yemamaay la l'info yéene kaay ne ma waaye wata ba fekkewu ko ndax nag pare-brise bu docteur Babacar Diop bii daal dinañ koy toj ñeenti pën ñu daal di koy bënn moom docteur Babacar Diop ne réeroo moo am de ndax mbir mi ba muy door damaa jël sama téléphone woo chef bu protocole bu Ousmane Sonko ngir nag jiixi jaaxa ba ñu am suñuy diggante ci noonee kenn ci garde du corps bu Ousmane Sonko jege ko lool moo attaqué kenn ci samay jege ñaale ci noonee luñ jël ab gaz daal di koy dugal sama biir woto tàmbalee nag caxatee sama woto gi Pape Mbaye bokk ci FDS bu docteur Babacar Diop ne ay garde du corps yu Ousmane Sonko ñooñu attaqué ay woyu sax laa leen dippee ndax nag ay paaka la ñu ngànnaayoo ñii nag mérito wuñ sax turub garde du corps dañu ñoo menacé ak seen paaka yooyee daal di bëtt ñeenti pën a kat yi laataa nag ñu toj pare-brise bi ñaan nag Ousmane Sonko nag docteur Babacar Diop lu njiit njaag mooy njaag ndax nekkul tête de liste nekkul candidat bëgg nag jiite cortège bi mënta nekk moom docteur Babacar Diop la ñu ko meree du lenn lu dul distance yi nga xam ne jël na ko yeewi askan wi gannaaw bi nga xam ne investiruñu ko le quotidien ne loo ci mënti déggit Ousmane Sonko moom ma ngay déraillé le vrai journal mel ni ku naan moo yey de ndax Benno Bokk Yaakaar ci législative yi moom Ousmane Sonko moo leen teree nelaw bés bi la journée loo ci mënti déggit campagne bi moom saa si tembe soobu nañ ci violence bi gannaaw Thiès ak la fa am Bunkilin ñaar ci blessé par balle moo fa am diggante Benno Bokk Yaakaar ak yeewi askan wi ñoo doon xeexoo Dakar Times ne ma ne la violence bi jaru ko génnee leen seeni programme ndax ci base programme yooyu la leen askan wi di woteele 24 heures yéene kaay ne Serigne Mountakha Mbacké day ma ngay sàkku ca fa mu ne ñu daal di jagleel ay kaamil yoo xam ne Sénégal ko moom ci nawet gi nga xam ne nii nangoogul waaye tam politique bi nga xam ne indi na jiixi jaaxa ci réew mi ba fi mu toll nii xëccoo geeg ŋaayoo gi mel ne tulleeg màlle Tribune yéene kaay ne ma campagne bi day ku nekk sa campagne moom Bougane Gueye Dany day bokkul ci les élections législatives waaye nag dugg na ci réew mi di campagne Direct News ne ma altine gii la Bougane Gueye Dany di door campagne am 24 heures yéene kaay ne ma campagne bi du lenn nag lu dul nag ñetteel bu mandat lay tere président Macky Sall am ko fi Tribune yéene kaay ne ma diggante caravane ay tournée ak visite de proximité moom Bougane Gueye Dany mi ngi ci campagne goo xam ni tere président Macky Sall am ñetteel bi mandat moo ko tax a jóg tournéem gii mi ngi ko duppee tournée législative ci fukki fan ak ñaar dooree ko ci altine tay gii dana amal ay visite de proximité ak yeneen moom Bougane Gueye Dany jàpp ni nag laaskan bi bañal président Macky Sall loolu la leen jottali xibaar ne nag mi ngi yootal ñetteel bi mandat te mënu koo am ci réew mi te waru ko fee am source ne ma booba gaayaa ngay doxal de Benno Bokk Yaakaar moom ña ngay doxal ca njum Cheikh Omar Anne ak Abdoulaye Daouda Diallo fay doxal Tribune yéen kaay ne ma boobu Matam day ma nga woon ginnaaw Farba Ngom critique yéen kaay ne ma Mimi Touré nag fa muy dem jaru ko ndax foofee Benno Bokk Yaakaar fa am ndam waaye Abdoulaye Diouf Sarr ma ngay mokkal rumbux Yoff Serigne Fallou Mbacké bàyyi yeewi askan wi ca diwaanu Diourbel waa Benno Bokk Yaakaar di fa woote mbooloo Le Soleil yéen kaay ne ma première dame day soobu na ci campagne bi L'Observateur ne ma moom Marème Faye Sall ma nga woon ca Parcelles Assainies di jàppale candidat Benno Bokk Yaakaar yi ka àndoon ak Khalifa Ababacar Sall goo fay bàyyi na yeewi askan wi dem fekki Benno Bokk Yaakaar Serigne Mboup sa ñooro di jàppale Ale Mané su soane ma Barthélémy Dias day daal dinay dekki dossier Petro-Tim bi nag àdduna ci ba mar day taali le mandat yéene kaay ne ma lan moo dal Barthélémy Dias HLM day wuy si wuñ ko kenn génnul tertu Barthélémy Dias Tribune yéene kaay ne ma waa ëttu ndaw yi day xam nañ ni violence yorulum réew te doxal lu lit akum réew ci njiitalu Ibrahima Khalil Ndiaye taxawal nañ ëttu ndaw yi lancé plateforme boo xam ne ndaw yi ci boppam gis nañ ci seen bopp ci loo xam ni mën na leen jëmale kanam ci pôle emploi ak yeneen waaye tam suqali ndaw yi ci loo xam ne dana leen génnee ci violence waaye itam génne le ci ndóol ak itam ñàkkub xëy L'Observateur ne ma wax ci lii day dagan na mu di faatu François Mancabou mi audition yu njëkk yu l'enquête yi daal dinay tàmbali moom division des investigations criminelles woo na ña nga xam ne ñoo teewe woon waxtu wi nga xam ne moom François ma nga woon ca garde à vue ña nga xam ne ñoo ko doon fajit daañu dem wuy ji enquêteurs yi l'enquête quotidien na ma vidéo bi day ma ngay wax vidéo bi nag ci diirub fukki simili ñoo ngi gis François Mancabou mu toog sol benn pantalon blouson bu ñuul ak benn t-shirt bu bleu bu lëndëm yéene kaay bi ne ma ci vidéo
boobee ba ci diirub fukki simili gaa yaa ngi waxtaan seenu biir waaye naka la fukki simili bi door ci la François Mancabou ni bërët la ca am nag daal di waroo ak waxi procureur ndax benn yoon la daal di door giri yi daal di daanu gaa yi wër ko fa la coow li tàmbalee ba fukki simili ak ñett l'enquête daal di may xamal ne vidéo bi nag wan nañ ko observatoire bi nga xam ne mooy xeex ñaawtee fii ci lieu de privation de liberté yi waaye ay avocat François Mancabou nee na dañoo daal di yàq secret bu enquête bi le mandat yéen a kaay ne ma lu ci mënti am famille bi ci boppam ña ngay dal ci kaw procureur waaye tam ña ngay xupp l'évidence yéen a kaay ne ma ñu wax ko ñu ñàkk koo wax faaw ñu xam ne nag naqar dëgg la Sénégal am ci faatu François Mancabou bi Sud Quotidien daal di may xamal ni garde à vue yi daal léegi mooy faatukaay bi libération yéen a kaay ne ma ñaawteef gàngi ci réew mi ci fépp ci diwaanu Tëngéej waa ji dafa jël doomam bu am fukki at ak ñeent daal di koy dóor bant ba xale bi daal di ñàkk bakkanam mu teg ci ne def ko bëggoon yar néew bi ci boppam yóbbu woon na ko ci morgue bu Pikine Touba Jaksaaw ba waaye foofee la ñu gis ne am nay gaañu te am nay lumbu deret yu génn ci moom lii moo ko dugal ba waa ji dem ci yoon ak lu mënti am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te ñu yendoog jàmm. jaajëf Mantoulaye Thioubou jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la ñu kàndal keppe Yacine. Très bien même Mbaye ñu wàcc ci tali bi xanaa. Voici Trafic News. Aba Diatta Aba noo def. delloo naa la ziar ba ma baal naa la. amiin ñu fekkee ay at tetal ko. maa ngi nuyu waa bureau des passeports de ta part dégg nga waa bureau des passeports directeur bi ba ci gën a ndaw. waaw. ak waa police centrale ñoom Diallo waa maa ngi leen nuyu bu baax ñoom ñëpp. ñoom leet naa ñaaw waa. Aba. Sakho Yoro Pulo. Samba Yoro Pulo. di nga ko remercier kay bu defaree tabaski ba pare. ñu la dégg lu ne. doon yu ki doon jaay soble pombiteer. waaw. Massi Thiaroye. waaw Massi Thiaroye day jaay soble pombiteer. maa ngi nuyu maire Ndeye Guèye bi jaay fonde foofu. Massi Thiaroye boulangerie Kappa xanaa moo la jox mburu. non maire fonde bi moom vraiment moom bu ci biir kër gi bokkuma waaye président Macky Sall du fi neexlee dafa mel ni loolee de la Bougane Gueye Dany bëgg tribune yéen kaay ne ma Bougane kay dafa dikk ak fukk ci amendement xam le ni fukk ngi ne ku ko xam ba watel président Macky Sall yaa ko tey lu la dal yow direct news ne ma Bougane kay dafa xam le ni fukki raison ngi nii ngir bañ a votel président Macky Sall ma limal leen l'exclusive yéen kaay ne ko ayca Bougane ne ko wotel Benno Bokk Yaakaar nag moom moo di nag nangu nay lii nga xam ni teg nañu ko ci njëkk yokku yi ànd nga ca beneen bi mooy dangay daal di daganal ñetteel bi candidature bi nga xam ne sunu càttub réew ci boppam moo ko nangulul président Macky Sall ñetteel bi Bougane Gueye Dany ne da nga daal di nag dooleel loi bi nga xam ne nii àndut ak démocratie te mooy parrainage bi nga xam ni président Macky Sall teg na ko ngir segg ñeent Bougane ne woteel Benno Bokk Yaakaar moom moo di nag daganal dëgg-dëgg loi bi nga xam ni mooy dooleel góor ji génn fii ci réewum Sénégal ndax nag wote beneen loi boo xam ne dana leen sànk loolee la waa Benno Bokk Yaakaar di bañ kon woteel Benno Bokk Yaakaar mooy def promotion wàllum góor jigéen juróom bi Bougane Gueye Dany ne woteel Benno Bokk Yaakaar moom mooy protéger nag ñi nga xam ni ñi ngi yor sunu alal di ko caxatee saa su nekk féetee ci président Macky Sall te boobaak léegi France daal di xiddeem kenn mënu cee andi ak leeral juróom benneel bi Bougane Gueye Dany ne woteel Benno Bokk Yaakaar moom moo di nag jàppale assemblée nationale boo xam ni àndut ak sunuy valeur dëgg-dëgg juróom ñaareel bi Bougane Gueye Dany ne woteel Benno Bokk Yaakaar mooy xoj dëgg-dëgg sunu koom gi nga xam ni daanaka ci sukuraat la nekk waaye tam daganal déggoo yi nga xam ne am nañ ko ci napp gi sunu digganteeg Union européenne te loolee di faagaagal sunu nappkat yi moo kan moo lekkati jën bu baax ci réew mi juróom-ñetteel bi Bougane Gueye Dany nay woteel Benno Bokk Yaakaar mooy fat fa yàllaahu état de droit fii ci réewum Sénégal juróom-ñeenteel bi moom moo di nag yoon wi nga xam ne daal dinañ koy daganal ci muy xoole benn place woteel Benno Bokk Yaakaar nag mooy bàyyee yoon ci gël gu yam ñu jàpp nag askanuk réewum Sénégal di faagaagal ci lu neex buur fukkeel bi nag te Bougane ne moo ci ëpp solo lool mooy daañu def président Macky Sall nag ab buur muy doon buur di bu mi amul ndogal ak sañ-sañ si ñun ak suñu bakkan l'info yéene kaay ne ma woteel Benno Bokk Yaakaar Bougane ne mooy am ab administration boo xam ne lu neex président Macky Sall la ñuy xool la neex askan wi seen yoon waa grand place ne ma Bougane kay nee na askan wi du gis ngeen dund gi ne mu chéré te metti lool askan wi di taabal ngir dund rax ci dool lu ñu yokk essence ak lépp loo xam ne langoo na ko ma ne la bu ngeen woteelee Macky Sall tey lay gën a metti ci seen boor critique yéene kaay ne ma mooy Youssou Ndour mbaadu dafa bàyyi président Macky Sall lu ci mënti am yéene kaay bi daal di may xamal ne gars yi daal seen débat ci campagne bi amul bopp amul génn waaye Bougane Gueye
Dany nee na saraax ca xew ma moom xamal leen ni nag coow li mooy daal bañ a woteel président Macky Sall Dakar Times daal di may xamal ne loo ci mënti dégg it Bougane Gueye Dany mi ak docteur Babacar Diop ñaari opposant la yoo xam ne ñi ngi wan Macky jaxannama moom Bougane ne ak lu mënti xew rek ñetteel bi mandat nañ ko bañal président Macky Sall waaye assemblée nationale bu mu fa am majorité ndax bu ko fa amee mooy ubbil yoon bi ñetteel bi mandat moom docteur Babacar Diop ne xeex président Macky Sall wareef la kon yoon wi mooy boteel Yewwi Askan Wi yéene kaay bi ne ma ñaari opposant la yoo xam ne nii Ousmane Sonko jàppe na leen ni koo xam ne nii buñ fi jógee dëgg dina tax ab mbébétam ci réew mi du mën a antu tribune yéene kaay ne ma en tout cas Bougane Gueye Dany noonam saa si temba mooy président Macky Sall lépp nag ngir xañ ko ñetteel bi mandat ma nga ca waxtu woowu jigéenam wi moom Bougane Gueye Dany ci tribune yéene kaay di Dieynaba Ndiaye di xam le ni tëñal nañ ko du ne ngir bëgg koo faagaagal ci wàllu politique Dieynaba ne tey jii bu ñu rëkkalewul woon suñuy liste bi maa nar a jiite liste gëm sa bopp ci département bu Kër Massar waaye nag jaxan na mu gune dundaloo nañu ko ci wàllu politique gaa yi nga xam ne nag bëgg nañ maa faagaagal nañu noppalu fa yàllaaxu ndax Dieynaba Ndiaye ne maag politique laataa Abdoulaye Wade ba tey jamono président Macky Sall sama mbëbét du lenn lu dul xeex président Macky Sall ba du gagné élection législative yi waaye itam président Macky Sall du fi amee ñetteel bi mandat 24 heures yéen kaay daal di jox kaddu Mamadou Dioum Diomaye bu aar Sénégal mu xam leen ni nag amal majorité Benno Bokk Yaakaar ci assemblée nationale mooy daal di nag daganal président Macky Sall mu am ñetteel bi mandat yéen kaay bi daal di ne ma moo taxit Ousmane Sonko nee na nag ci yéen kaay bi ñi ngi am ak régime boo xam ne nii dundaloo noon askanu Sénégal jaxaan na ma teg nañ ñu loo xam ni metti na ba mënuñu koo dékku waaye nag coow li mooy génne leen fi rek Ousmane ne président Macky Sall daal nañu abal le vrai journal ne campagne bi de saa si tembe dafa daal di bloqué le mandat yéen kaay ne ay violence kese ay affrontement nag xeexoo moo am ci biir coalition yi ay scène de violence yoo xam ni maar day taali l'observateur ne lii xeeñ ci législative yi ci boppam moo neexul xeer yaa ngay jollee fu ne ñuy xaañoo ci seen biir ñoom candidat yi ak seen i caravane ak seen i militant am ay gaañu yoo xam ni ci paaka ak yeneen la daal di jógee am na ay bal sax yu daal di tàkk ba am ñu ci am i gaañu xasante geeg ŋàññente yeeg wax yu ñaaw yu mel ni tuleeg maali ña àndoon mel ni seen sëy day bëgg a tàqalikoo campagne bi daal saa si tembe l'observateur ni ma loo ci mënti dégg dérapé lañ ci mën a nemmeeku politologue yi ni débat yi ci boppam moo amul bopp amul génn waxuñu fi nag loo xam ni mën na jëriñ askan wi ci assemblée nationale tribune yéene kaay ne ma ñaawlu nag blessé yi nga xam ne daal dinay am ci campagne bii lu war la réew mi quotidien daal di may xamal ni ay jaamaarloo yu métti moo am diggante Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack moom nguur gi nag ñu daal di sàkku mu daal di andi kaaraange candidat yi aar Sénégal bëgg ab groupe parlementaire bu fort lool Mimi Touré daal di xamle ni politique bi daal mënu leen jaxase moo taxit ca diwaanu Kolda l'observateur ne ma diggante Mame Boye Diao ak Mimi Touré neex na lool l'évidence yéene kaay ne ma Abdoulaye Daouda Diallo ak Cheikh Omar Anne daal dinañu joxante loxo ci njum Sonko ñu def ko star ca diwaanu Kaolack waa société civile moom di naqar lu dëgg-dëgg violence bi bés bi yéene kaay ne ma Papa Diop moom jàmm la woote ak Sénat daal di dellusi bu amee majorité ci assemblée nationale tribune yéene kaay daal di jox kaddu Badara Ndiaye maire bu Thiaré Dial gi daal di xam ne ni loo ci mënti dégg réew mi saa si tembe jox majorité ci assemblée nationale président Macky Sall mooy li gën ndax boo seetee ba seet réew mi li fi am ci tooki doona am fi ci violence président Macky Sall moo ñu ko mën a saafaraal gannaaw ndaje mag ndaw yi ak itam soxna yi foofee ca Thiaré Dial gi moom Badara Ndiaye daal dinay fàttali soxna yi la ñu jëf leen teel ak première dame Marième Faye Sall xamal leen nag yoon wi gën mooy woteel Benno Bokk Yaakaar source a daal di may xamal ne sàkku teefuk njabootug manka bu day mooy mbir yi leer ndax nag am nañu lam-laamee ci autopsie bi ba nii nee ñu bu mbiri dalul seen xel daañu amal ab contre autopsie l'enquête quotidien daal di may xamal ne anam wi nga xam ne noonu la ñu amalee autopsie bi ak tañ-tañal gën leen tañ-tañal fu ne moo leen jaaxal saa si tembe source aane ma beneen laaj samp na de ana Clémentine soxnay François Mancabou boobaak léegi waa division des investigations criminelles ñu ngi koy wër source aane ma en tout cas njabootu François Mancabou moom jaaxle nañ lool ci autopsie bi ndax nee ñu nag xamal nañ leen di def nañ ko dibéer gee weesu te hôpital général Grand Yoff la nekkoon ci néew boo xam ni ma nga woon principal le quotidien ne diggante UCAD ak UGB day tëjum université moo andi jiixi jaaxa diggante étudiants ak ña leen jiite libération yéen kaay daal di may xamal ne acte d'état civil yi nga xam ne ñu ngi koy joxee saa si tembe ci réewum Sénégal ci anam yu baaxul lëmbe na réew mi Amadou Diallo mii Guinée Conakry la juddoo ña ngi ko jàppee ca daaf gannaaw bi mu doon ut ab carte nationale d'identité bu Sénégal ivoirien bi di Pierre Koulibaly yi te bureau des passeports lañ ko jàppee gannaaw ba mu doon defar lu passeport andi ab carte d'identité bu doomu Sénégal boo xam ne ma ngi ci tudd Souleymane Pierre Coly te xam le nan nag ñi leen yombal kayit yi diwaanu Kaolack la ñu bàyyeekoo lu ci mënti am mbokk yi na nekk ci jàmm te di yendoog jàmm
dikkati naa bokkul ci élection day waaye def na ko ni guerru Allemagne ba 24 heures yéene kaay xamal ma ne moom Bougane Gueye Dany yem na président Macky Sall day fu itilaire yemul woon juif ya bokkul waaye nee na Benno Bokk Yaakaar du fi amee ndam ci talaata ji moom opposant bi ay militant ak ña ko jege lool daal dinañuy wër département bu Pikine ak bu Guédiawaye ngir nag daal di déclencher benn attaque boo xam ne ay missile sol la fas yéene nag gémmiñ ak nopp wax ak askan wi xamal leen ne fukki raison ngi nii ngir ñu bañ a woteel président Macky Sall rawatina ngir mu bañ a am majorité ci assemblée nationale l'exclusive yéene kaay na diggee bor la mu diggee woon def na ko moom Bougane Gueye Dany ma ngay campagneel opposition bi nag ngir ñu daal di am ndam am cohabitation parlementaire seen diggante ak président Macky Sall ci assemblée nationale 24 heures yéene kaay xamal ma ne moom Bougane Gueye Dany nee na leen ñun ci boppam ñoo war a génn ci mbedd mi sensibiliser askan bi wax ak ñoom xamal leen nag lan moo war a mën a tax ba duñ votel Benno Bokk Yaakaar ngoonuk élection ya te lii mën naa andil gàllankoor président Macky Sall ak coalition bu baax ci assemblée nationale ci élection législative yi le mandat yéene kaay ne renfort bu rëy kay la Bougane Gueye Dany àndal ngir président Macky Sall coalition bi am defet ca ngoonuk élection ya le mandat ne ma sol na daal lam woon ay nitam moom Bougane Gueye Dany dara taxu koo jóg nag lu dul Benno Bokk Yaakaar daal di nërmeelu ci les élections tribune yéene kaay daal di may xamal ne bés bu njëkk la de ndax des nay fan ci wàllu campagne Bougane bi bés bu njëkk ba ni ki démb réussite dëgg la am fëgg nay buntu dem na ci buntu kër sabab gi daal mooy ndam li daal di majorité Benno Bokk Yaakaar bu mu ko am ci assemblée nationale opposition na jël ndam la 24 heures yéene kaay jox kàddu Mamadou Lamine Diallo mu mel ni ku naan man dafa war nag ndax ressources naturelles yëpp daal di nañ leen di piéger ci assemblée nationale tribune yéene kaay daal di may xamal ne maa ni la fukk ak ñeenteelu législature bii bu ci opposition bi amul ndam du baax ci assemblée nationale ndax président Macky Sall nag ma ngay waajal yéen ak togg te nag ñi nga xam ne ñooy député yi la leen di xaar ci assemblée nationale tribune yéene kaay ne ma bokk na ci nag daal di baal Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall ngir ñu mën a bokkaat ci élection président Macky Sall nag ànd na ci boobule dogal te dina wotelul ay député ngir ñaar ñooñee mën a bokkaat ci élection parité bi it mi ngi ci danger tribune yéene kaay ne ma bu président Macky Sall amee majorité parité bi dina am danger ci assemblée nationale wàllum ngóor jigéen moom mooy xeex wu njëkk ba te dafa mel ni waa Benno Bokk Yaakaar nag soobuwun ci bu baax source a daal di jox kàddu Barthélémy Dias mu xam le ni ku woteel Benno Bokk Yaakaar daal jàppal ni yaa ngi woteel borom ñaari tur yi l'observateur ne Thierno Alassane Sall day ma ngay tiiree bal yi fu ne mu jëm nag ci waa Benno Bokk Yaakaar ak ña mu bokkal campagne bi tribune yéene kaay jox kàddu Thierno Bocoum mu xam le ni la ñu war dëgg-dëgg mooy xool dérive yi Benno Bokk Yaakaar yi bu ñu ko deful nag fan nu jëmee réew mi amul baag le vrai journal ne mani la juróom ñaari tête de liste yaa ngi nii lan la ku nekk mënee moroomam moom Amidou Thiaw président bu parti MPR jiite it coalition les serviteurs MPR daal di xam le ni moom président Macky Sall day ak i gaayam ña ngay daw nag diwaanu Casamance ak la ko wër di leen séddale nag ay maletu xaalis waxtu woowu nga xam ni Casamance daanaka président Macky Sall jagleeleelu leen dara Amadou Thiaw ne amul tali yu baax ndox ma ñëwul anam wa gën am nay dëkk-dëkkaan yu nekk foofee yoo xam ni sàmm yaa ngi fay dund ak ay jafe-jafe faju fa moom daanaka doom bu góor la dañoo dem foofu ba askan wi di cotiser ngir mën a fay ay infirmier yoo xam nekk sage-femme ñooy nekk ci seen poste ya lompañ la ñu def foofee ba maar day taali Amidou ne tey jii ñu bëgg ñëw di séddale xaalis Sud Quotidien loo ci mënti dégg gaa yaa ngay campagne de fukki fan moo leen dese ngir ñu soobu ci bu baax a baax a baax Direct News ne loo ci mënti dégg it Ousmane Sonko mooy el phénoméno icône la boo xam ne juddu na am na charisme am na courage am na engagement politique Ousmane Sonko nag nekk ci tànku maître Abdoulaye Wade Babacar Justin Ndiaye ne boo ko attaqué moom mooy dem ca kaw bu la attaqué it mooy nekk ca kanam jiitu la L'Enquête Quotidien loo ci mënti dégg booba régime bi ci boppam ña ngay daal di wane nag la ñu jëfal sénégalais yi gannaaw attaque yi nga xam ni bari na lool ci opposition bi ñu ne diggante 2014 ak 2019 lu toll ci juróomi téeméer ciy xëy daal dinañ koy taxawal ay réseau yoo xam ni ci wàllu tali la lu toll ci fanweer ak ñaar ci kilomètre ñu def ko ci 2011 yokku nañ ko ci boo ko multiplier par juróom benn mu toll ci téeméer ak juróom ñeent fukk ak kilomètres yoo xam ni am na 2021 Amadou Xot na yemuñu fa de ndax nag ki la jox ndékki bu la diggee añ nga war koo gëm ñoo ngi ñëw ak gaz beeg pétrole bi Dakar Times day loo ci mënti dégg président Macky Sall Covid jaar na fi guerre Bruxelles yeneen jaar na fi waaye daal koomu réewum Sénégal ma nga ni cëkk taxaw rek Le Soleil yéene kaay na ñaari téeméer ci lampadaire daañu leen taxawal ci commune bu ci nekk ci programme boo xam ne leeral réew mi la réew mi quotidien daal di xam le ni police day daal dinay am ay chamboulement yu méttee métti source aanima wax ci faatu François Mancabou bi day lu jaadu la yéene kaay bi daal di may xamal ni ëllëg mooy bésub dëgg gi ndax nag médecin légiste gannaaw ba ñu xamee la waral faatu François gii daal di nañ koy wax procureur waaye daal di koy wax ay jege ñaaleem yéene kaay bi ne ma l'enquête bi day tàmbali na déglu na nag waa force spéciale yi nga xam ne ñoo nekk ndoowoon ak François ca cellule ba daanaka wax ji genn la ci comportement François waaye itam naka la takkader yi doxalee gannaaw bi nga xam ne François moom ma ngay mbëkk giri commissariat bi le quotidien ne ma boo moytul day ci daara yu kawe ci réewum Sénégal ci année blanche la ñu daal di jëm ndax nag cours yëpp dakkal nañ leen ci daara yu kawe yi gannaaw ay fitna yoo xam ne daal
nañ ko fiy nemmeeku moom ministre bi daal dinay xam ne ni fii ak ñaar fukki fan ak ñett ci weer wi na université yëpp daal di tëj libération yéene kaay ne ma ñaari dossier ngi nii de juge bi daal dinay dàqee Sedima ci terrain boo xam ne bu jàmbur la ñu foqati woon ko ci borom ca kër Njaw ci 7 hectares la daal di toll xam leen na it ci kopparu Sedima nañ fa yàq bépp bâtiment boo xam ne defaroon nañ ko waaye itam mur de clôture ba ñu daal di koy daaneel libération ne ma beneen a ngi nii de dara doxatul ci seen o l'observateur ne ma tus baa ngi tey ci xale yi ak drogue bu yees boo xam ni moom la ñuy jël drogue boo xam ne daanaka ay comprimé lay daal di nirool di leen tàqaleeg seeni sago di leen jeexal lool médecin yi ne drogue ba moo leen di jural tey ay insuffisance rénale ay jafe-jafe ci wàllu bopp ñuy dem bay xaru fajkat yi ne ku ci nekk na yër sax doom ndax jëfandikoowu ko ndax drogue boobee ni comprimé la mel te mi ngi saax-saaxee sunug ndaw di leen caxat-caxatee ba di leen ci faat ak lu mën a am mbokk yi yéen doog këtina taw ba nee na saraax tribune yéene kaay ne ma di yàqal Benno Bokk Yaakaar moom tawuk démb bii daal dinay andi ab mbënd goo xam ni maar day taali diggante Ndakaaru Thiès Kër Massar taw ba nag daal dinay yàq lépp loo xam ne tegoon nañu ko amit yaakaar ne mbënd du am ren démb nag ci réewum Sénégal yéen kaay bi des médias bi ne ma am nay retard yu bëri yoo xam ne am na ci bërëbu liggéeyukaay yi bari na ñoo xam ni mënuñoo génn seen kër ba faf liggéey ndox mu bari rek yoon ya daal di tëj commerce yi amoon niki démb daal di ralentir lool nguurug Sénégal nag yorul woon démb niki yi gëtëm ngir mën a nag jooy la nga xam ne daal dinay am démb niki yi dégâts mu mel ni liggéeyu taf yëngal gi nga xam ne am nañ ko Sénégalais yi gannaaw ba nawet ba jeexee daaw ak ren ñuy waxi milliards yoo xam ne def nañ ko ci mbënd mi France daal di xiddeem woto yaa ngay tëmb fële ay autoroute di màbb gaa yi mel ni ñu dëkk ci dex nag bu dul naxee mbaay tribune yéene kaay ne ma lu muy nuru juróom-ñaari téeméer juróom benn fukk ak juróom benn milliards nee ñu leen ci def naax saay na fu mu jaar tribune yéene kaay ne ma même asamaan si laa la wax bu bokkoon ci élection yi wote wul Benno Bokk Yaakaar direct news daal dina ma démb kay la leen dal seddul mbënd daal di am ci digg campagne électorale bi yéene kaay bi nataale ko ak xale yoo xam ne ñu ngi ci ndox mi mu paase leen ci oom ña nga yor ci siwa ñeneen ñaa nga yéeg ci bidon yori bant mel ni ku nekk ci gaal di joow yéene kaay Pape Jogay Fay bi ne ma Ndakaaru ak banlieue moom daal dinay yàqu yaxeet lépp luy digge te Omar Gueye defoon ko daal dinay tàbbi suuf sunu fukki milliards ak benn yi nga xam ne génnee woon nañ ko ci gaf ak nguur gi jagleel ko inondation yi mu anamu ndax nag ku mënta liggéey ba taw bi bu tawee du bàyyi benn trace kookee yeyoon na suñu carte vox populi ne loo ci mënti dégg it jàppal ni niki démb daal dinay andi dégâts moom inondation bi daal dina muur campagne électorale bi lu toll ci juróom-ñetti téeméer juróom fukk ak ñeenti millimètres ci ndox daal dinay wàcc ci Ndakaaru démb Ndakaaru jël Jóob Sangomar ak banlieue benn décor moom moo fa am quartier yu bari yoo xam ni fees nañu dell ay kër yoo xam ni daal dinañuy fees ay woto yoo xam ni ña ngay tëmb ca ndox ma embouteillage yoo xam ni maar day taali ni ki démb bari na ci doomu Ndakaaru yoo xam ni génn ñu liggéeyi autoroute Seydina Limamou Laye moom benn pàcc baa nërmeelu Sud Quotidien daal di may xamal ni taw bu njëkk boo xam ni foor na lool moo am ni ki démb ci Ndakaaru banlieue ba nag daal di fees dell ay njaboot di génn di wër nag fan la ñuy wow lu jee mbaaw ndex su ndaw sa fa nekk daal di fees ba daal di déborder ci Kër Massar autopont bi ñu inauguré barki démboo Njaay moo daal di fees source a daal di may xamal ne démb kay mbënd mi daal dinay jural askanu Sénégal lu ne ña nga xam ne nag ñoo jëloon teer ba dund nañ maar day taali ndax nag teer baa paan ñu taxaw ca bitti tooy xepp seeni biye tooy dara nag jëluñu ko ci matuwaay ngir bu taw amee ñay xaar teer ba mën a taxaw fu wow yéeni kaay bi dama pàccub autoroute ba nga xam ne daal dinay nërmeelu lu njiit njaag nag du ñenn ñu dul ñay liggéey BRT ba doon defal réseau d'assainissement bu Grand Yoff ñay liggéey taliba it am nañ ca pàcc ndax nag sëq ba doyul moo taxit ndox ma ba mu ñëwee dafa màbbal taliba yéeni kaay bi ne ma CRBC ONAS ak direction de l'environnement ñoom ñëpp bokk mbir mi bu tuuma amee yéeni kaay bi ne ma ñoom lañ koy sànni l'info yéeni kaay ne ma Ndakaaru ak banlieue daal fees na ni ki démb yéeni kaay bi ne ma te monte day loo ci xamul taw bi ci boppam dafa jeexagul l'exclusive yéeni kaay ne ma Bougane Gueye Dany day def nag botam xuus ci biir ndox mi nag jàll ngir waxtaan ak askan wu Kër Massar moom jiital gëm sa bopp jébbal na leen koppar gu takku ngir jàppaleen ci mbënd mi daar tribune yéeni kaay ne ma Bougane kay ni ki démb dafa soppeeku sapeur pompier daal di dem ca Kër Massar taxawu leen daal di xam le ni nag ña nga xam ne ñoom lañ dénkoon ñu liggéey Kër Massar balu ni mel du fi amati war nañ leen juger ngir haute trahison waa Grand Place ne ma Bougane kay daal dinay xam le ni ab plainte internationale lay jébbal président Macky Sall lu toll ci fanweeri milliards daal dina koy dugal nee na ci Kër Massar googee terewul Kër Massar daal dinay xuus ma ni la Bougane ay bot la def dugg ci ndox mi di wax ak askan wi di sàkku it ñu andi ay gindi ci milliards yooyee fuñ ko dugal yéeni kaay bi ne ma mbaa duñ ko fal ambassadeur des inondations waxtuy campagne ndax lu mu metti day xuus ci ndox mi jàll moom président bu gëm sa bopp nag yóbbu na combat bi bitim réew ngir wili pande fa président Macky Sall mi nga xam ne nee na day dugali milliards te teewul Sénégal a ngi lóor le mandat yéeni kaay ne ma Bougane bu mer futtu yërëm askanug réewum Sénégal rawatina bu Kër Massar la ñu gis ni ki démb réew mi ko di ñee daal di may xamal ne loo ci mënti déggit ni ki démb moom bënd bi day moo muur campagne bi 24 heures yéeni kaay ne ma moom président Macky Sall day dañ koo tëj ci boor bii tëj ko ci boor bee ànd sàmm jikoy ci yéeni kaay bi ne woteel ko musiba naar
naaru laay la Mimi Touré ci Vox Populi daal di xamle ni loo ci mënti déggit moom président Macky Sall day moo gën ci doomu Casamance ndax nag li gaa yi tële woon daal di xeex coow li nga xam ne amoon na fi di ay wi moom président Macky Sall moo ko matale andi jàmm ci Casamance di leen taxawu yéene kaay bi ne mataloo ci mënti déggit gaayam yaa ngi doxal ndax Aminata Ngiraan daal dinay bàyyi Karim Meïssa Wade dem fekki Antoine Félix Diome tribune yéene kaay daal di may xamal ni it Gallo Sow daal dinay fekki parti RV dëgg moo wóor bu Pape Modou Fall moom Gallo Sow na jàppale président Macky Sall rek taxawu président Macky Sall ngir mu am ndam waaye tam daal di ñaax Pape Modou Fall mu daal di gestu gone yi nga xam ne topp nan ma defu ndiiraan ñu daal di amu xëy ci réew mi ndax loo ci mënti dee gid metti na l'exclusive yéene kaay ne ma ca sàngal kam moom ak zone yo ko wër ñoom ña nga xam ne ñoo fay nitug diine yi waaye tam kilifa yi di imaam yaak yeneen fas nañu yéene woteel président Macky Sall ci ndaje boo xam ni amal nañ ko ak ministre Omar Gueye lañ ko xamle ni lu ëpp juróom benn fukk ci téeméer boo jël ndam la Benno Bokk Yaakaar dana ko am ca Kër Massar ñoom chef de village ya imaam yaak ulema ya daal di fas yéene nag ànd ak président Macky Sall ci élection législative yi ngir moom Sall ngaari lam tooro mu am majorité ci assemblée nationale booba l'exclusive ne ma messee nga yëngal le vrai journal ne en tout cas président Macky Sall moom xelam dalul ci yile élection le quotidien ne ma Ousmane Sonko day ma nga jëm Matam waaye ña ngi ko fa tegal ndëgg sërëx Farba Ngom nag di sàkku ci askan wi ñu toog seeni kër duñu teetu Ousmane Sonko waaye yeewi askan wi mel ni ku naan waxi dof l'évidence yéeni kaay ne ma Papa Diop ma ngay tëñ-tëñal président Macky Sall ca Kédougou ak ca Matam ak ca Kolda yéeni kaay bi ne ma boobee ca Guédiawaye El Hadji Ahmed Aïdara xelam dal na fa de ma nga jàppee Aliou Sall nag ne kuy wax nag ay waxu ku daanu si saret waxi xale daal yéeni kaay bi ne ma Souleymane Ndiaye directeur des infrastructures aéroportuaires ma ngay xamle ni Benno Bokk Yaakaar kenn mënu koo tere am ndam ca guddoom ndax nag ñay wax ngir séparer di wax nag ay discours yoo xam ni xaajaleeg féewalee ko tax a jóg ñooñee nañu nuppi ndax ndam la Benno Bokk Yaakaar la jëm Dakar Times ne en tout cas balaa ngeen di voté kaay ma xamal leen nag député yi boo leen voté lee ba nuppi lu ñuy lekk ci yéen téeméer ak fanweeri million député yi lekk nañ ko diggante 2017 jàpp 2022 lu toll ci fukki million ak ñaar ñu daal di koy jël ci carburant juróom fukki million ak juróom ñeen ñu am ko ci salaire ñeen fukki million ñu daal di koy jëndee seen woto yi benn député bu opposition wala it benn bu majorité bi sàkkuwul nag ñu daal di def rapport bu finance bi ngir yépp leer téeméeri milliards député yi lekk nañ ko 2017 jàpp 2022 ku ci nekk lekk nga téeméer ak fanweeri million député Sénégal loo ci mënti dégg moo gën a cher ci dénduk Afrique tribune yéene kaay ne ma dikkaatal ci faatu Idrissa Goudiaby autopsie bi xamle na ni bal ci boppam lañ ko daal di faatee libération yéene kaay ne ma François Mancabou it nee ñu bopp baa amoon ay jafe-jafe te it ñamu bokkaloon cellule ba dëggal nañu mbëkku ga Le Soleil yéene kaay ne ma Dakar dem dikk dalloo na fanweer ak ñetti bus tribune yéene kaay ne ma retraité yu Dakar dem dikk yi ña ngay sàkku kër ga jox leen ñeen fukki million ak juróom ñett yu mu leen yoreel réew mi ko di ne ma kaay tey tus baa ngi ci man benn étudiant la ñu jàpp ca fan ok daal di koy yóbbu lu toll ci ñetti fan sàkku ba mar day taali daal di koy bàyyi tribune yéene kaay ne ma waaye ko xam ni malaakal mawti mi ngi jonkan suñu tànk day di nga xam li ngay def taximan bii da doon xuloog borom cek-cek bi daal di koy dóor mu daal di daanu ndeke taximan ba foofu la jaaree ñàkk bakkanam ca dóor wa moo tax i taximan yi nee nañ jeudi sans taxi la ñuy décréter lu ci mënti am mbokk yi nañuy ñaan jàmm. dikkatina kuy sénégalais day mën ngaa jukku paa jëm Sénégal amatina ndam tribune sport daal di may xamal ne ca Maroc la ñu daal di dem ñu daal di fay teg lu toll ci juróom-ñaar ci trophée Sénégal daal di raatale juróom ya Sud Quotidien daal di may xamal ne moom Sadio Mané day mooy ballon d'or bu Afrique tribune sport daal di may xamal ni bii mooy ñaari yoon moom Sadio Mané muy am ndam lii ci dénduk Afrique Le Témoin yéene kaay ne Sénégal kay dafa daal di raatale Le Soleil yéene kaay ne daanaka lu fa doon trophée réewum Sénégal daal dina koy fuuf L'As yéene kaay ne laf cet rek ca CAF Awards moom la fa Sénégal def laf cet rek L'Info yéene kaay ne ma ñaareelu sacre bu kan baa ngi nii gannaaw Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne jël nañ ko Sénégal amatina ndam ci dénduk Afrique ci wàllu tàggat yaram te ñoom Sadio Mané ñooñu ko amal sag gi réew mi ko di daal dina ko juróoma ngi nii de réewum Sénégal daal di koy am Tribune Sport ne ko banxal say baaraam Sadio Mané daal dinañ koy tabbat meilleur joueur africain mooy ballon d'or ba de Aliou Cissé ñu daal di koy tabb entraîneur bi gën a xarañ ci at wii ci dénduk Afrique Pape Matar Sarr ñu ne mooy ndawu joueur Afrique bi gën a xarañ ci at wii Sénégal di équipe bi gën ci at wii Pape Ousmane Sakho dugal bii wi dàq ci at wii Sadio Mané ci record ne doyaluma Alerte Quotidien la duufoon ca nag ba day gaayu Sadio Mané yi jël nañ ko bés bi le jour daal di may xamal ne ñoom suñu gayndee kay daanaka dañoo toog ci combax dalu Afrique Walf Quotidien daal di xamle ni loo ci manti dee git Sénégal ci boppam dafa daal di dominer ci dénduk Afrique Tribune Sport ne amati nañu ndam Sénégal ci CAF Awards lañ tegoon ci juróom-ñaar ci trophée ñoo jël juróom ya Le Vrai Journal ne duñu teree luñ bët suñu jafe-jafe ci réew mi ñu daal di waxtaan nag ci liggéeyu procureur ndax nag procureur
procureur yi ñi ngi xool bu baax a baax luy raxas seen der yi ndax nag fii ci Sénégal li ñu duppee procureur bari na ci ñoo xam ne bu ñu jëlee kaddu wax ya du toog du dëju la ñuy andi ay layit gars yi dañ ci am ay laam-laamee wala ñuy weddi tuuma yooyee le vrai journal ne nañuy traité ay dossier gars yaa ngi koy critiquer lool source aanema en tout cas bu François Mancabou moom sori na sax ak luy jeex ndax nag ni ki démb avocat yi jot nañu autopsie bi avocat François Mancabou ci boppam ne rapport bi dafa daal di des moom procureur bi nag daal di nañ koy saisir ni ki démb ngir amalaat nag beneen autopsie boo xam ne moo dal seen xel ñoom njabootu François Mancabou document bi nag nee ñu dafa daal di technique maanaam autopsie ba lañ ca def ñoom avocat yi demuñu ba koy bëgg a comprendre moo taxit woolu nañu ay médecins yoo xam ne daañu leen jàngal autopsie boobee maître Amadou Diallo ne dañoo bëgg ay analyse yoo xam ni ci deret ji leen koy def ci François Mancabou ndax nag am nañu ku ñu dee ci nopp bëy te mu leer lool ne moom François Mancabou mii dañu ko daal di drogué libération yéene kaay ne en tout cas gars yi bëgg nañ jaar pas à pas fa François Mancabou jaaroon ba faatu gi daal di am lu jëm ci Idrissa Goudiaby yéene kaay bi daal di may xamal ni beneen autopsie bi ñu def xam leen na ni góom bi fital moo ko def fital la boo xam ni nag du bu ndaw bu mag la te it fa nu ko tiiree soriantoo na lool ak fa mu taxawoon maanaam jege wuñ ko daal di koy faat turbine ne gannaaw loolu lépp mën nañu soobu ci campagne bi yéeni kaay bi dee média bi ne ma ki bokkul te di campagne mooy Bougane Gueye Dany ni ki démb ma nga woon ci karawaan diggante Pikine ak Diamaguène moom Bougane Gueye Dany daal di joxe benn mot d'ordre ku ngeen woteel baax na bu mu doon président Macky Sall rek Bougane ne président Macky Sall li muy jëf ci réew mi ngir daal di lëndëmal liggéey ñeneen dinaa leen ko wax moom gouvernement gi ci boppam dafa teree maire bu Diamaguène mu jënd ay moto pompe ngir tàqale askanam ak mbënd Bougane ne dara xeex président Macky Sall rek ba mu tàqalikoo ak ñun moom président Macky Sall kay ngelawal jàmm na dem rek Bougane Gueye Dany ci l'évidence yéene kaay ne gëm sa bopp tere nañ koo bokk ci l'élection waaye nag nekkuñu ay candidat duñu teree dem ci askan wi daal di xool seenu njàmbat ñu daal di koy jibal ci kaw ndax bari na loo xam ne nag gaa yaa ngi naan defal nañ ko askan wi te furaas daal di xidéem yéene kaay bi ne nguur gaa ngi def kéemtalaay kàttanam ngir xoqatal Bougane Gueye Dany génn nag pàcc ci opposition bi di ko tam waaye njiital gëm sa bopp ma ngay résister naan ala accu 24 heures yéene kaay daal di may xamal ne moom Bougane kay nekk na absent bi gën a présent ci élection yi ci Facebook ci boppam gaa yaa ngay message di xamal opposition bi naan leen bu leen gëm manipulation bi ndax nag ña ngay bëgg a taqal Bougane Gueye Dany di xam leen ni président Macky Sall lay liggéeyal lii lépp nag ngir bëgg a taqale opposition bi bu leen ko nangu loo ci man dégg ña nga jëm assemblée nationale 24 heures yéene kaay ne ma moom assemblée nationale boobee Pape Diop lañ ca bëgg mooy muy assemblée boo xam ne askan wi dong lay liggéeyal réew mi quotidien daal di may xamal ne mbaa duñu jëm ci élection yoo xam ni gars yi cay participer duñu bëri critique yéene kaay ne élection bu mës a am ci réewum Sénégal lenn yàq na ko muy toog bañ a wote ji waaye tam leneen am na loo xam ni daal dinay bari lool ci élection ci réewum Sénégal mooy lu ñu duppee ay vote sanction mbaa du am ci élection législative yi critique yéene kaay daal di may xamal ne ca Touba moom ànd falaat Macky daal dina ñuy wan gannaaw Benno Bokk Yaakaar ca Ziguinchor Guy Marius Sagna di fa sàkkoo procureur Ismaïla Diallo mu daal di able Abdoul Mbaye di xamle ci mbënd yi ne président Macky Sall ci boppam moo andiwul saafara ci jafe-jafe yi booba Barthélémy Diaz ngay sànni xeer waa direction générale bu impôt et domaine Vox Populi ne ma Barthélémy Diaz kay dafa dem renforcer Ousmane Sonko ba nga xam ne ca Matam dañu ne titre foncier bu président Macky Sall la tribune yéene kaay ne ma Barthélémy Diaz daal di fay xamle ni fonctionnaire yu impôt yi nga xam ne ay milliardaire lañ ñoom ñëpp ay sàcc lañ l'enquête quotidien ne ma dikkaatal bu baax a baax ca nañu dalal Ousmane Sonko démb ca Matam ay sànni xeer lañ ko daal di teertoo moom Ousmane Sonko force de l'ordre yi bari wuñu woon dañoo andi ay renfort nag ngir mën a dawale ndaw yi Ousmane Sonko ne Matam président Macky Sall moomu ko lu titre foncier te tey jii wane ngeen lu ni mel tey jii caravane baa nga jëm ca fiefu Farba Ngom le témoin yéene kaay ne Farba Ngom xupp na de waaye jariñu ci dara Ousmane Sonko démb daal dinañ koy teeroo ni ñuy teeroo buur ca Matam bés bi la journée moo taxit Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias daal dinañuy jël ay missile tuy daal di koy dalal ci kaw Farba Ngom direct news ne ma campagne baa ngi wéy moom Messi di Cheikh Ba daal dinay dalal mbooloo mu sakkan lool jëmit may xamal ne moom Mimi Touré day daal dinay mokkal Saalum ba maar day taali gaa yi nag dem fekki Benno Bokk Yaakaar wuy ji ko ci wooteem boobee l'exclusive yéene kaay ne ma waaye campagne bi day daal dinay tàng lool ci waa Benno Bokk Yaakaar am na ci ñoo xam ne ci ñoom metti na fa Daaru Musti moom daal dina ñuy weddi Modou Diagne Fada ca Parcelles Assainies gaa yi dañoo daal di dëddu Amadou Ba waaye Ousmane Faye ma ngay daal di xupp de ma ngay xam ne nag opposition bi ci boppam amul programme saaga ñi fi toog rek Ousmane Faye ne lii mooy programme opposition bi tribune yéene kaay ne Queen Biz direction des services
fiscaux de daal dinañuy weddi waxam ja am na société boo xam ni moo tax mu daal di jot redressement googee tribune yéen kaay ne ma lu waay waxoon na ca dellu moom Idrissa Seck tey la ñuy vaar ca législative yu 2017 yi yàggul ca campagne bu Manko Taxawu Sénégal juróom-ñeenti fan ci weeru suliet moom Idrissa Seck ma nga fa ni woon président Macky Sall lu dul boppam yitteelu ko bu dee sénégalais yi moom la ñuy xaar ngir suqaleeku daanu yéex a jóg politique ci lay xëy ci lay gont moom président Macky Sall activité gi mu gën a mokkal moom président Macky Sall Idrissa Seck doon wax ne ci yooyee temps mooy nag daal di écarter ay adversaires yi nga xam ne njortu nañ ñii mën nañoo am ndam ci kawam Idrissa Seck ne leen waaye nag bu ngeen xoolee jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund ci fun mën a féetee ci bépp boor naqar googee bu ngeen ànd ak moom ba mobiliser ndam rek ngeen di am ci kawam ndax nag président Macky Sall nguufaan nguur gi la bëgg waaye nag duñu ko nangu ndax ci kanamu askan woo xam ne weddi na ko moom président Macky Sall la ñuy fekk Idrissa Seck ci yooyee temps ni gees Khalifa Babacar Sall mi nga xam ne ñu ngi ko doon jéem a toppee caisse d'avance yi ne ko askan wépp a ngi ànd ak yow soo xoolee mbooloo mii xam ne yow la ñu àndal te it daañu xeex lépp lu jëm ci injustice bu nekkee tey jii da nga am jafe-jafe ak yoon dafa fekk nag nangu woo ànd ak ña nga bañ a àndal soo sukkoon raam jébbalu ci président Macky Sall tey jafe-jafe yii doo ko am Idrissa Seck moo doon wax lii ci 2017 yàggul tribune ne balaa ngay dem jàppal ne accident bu métti daal dinay am ci nooto guy jama fukki bakkan daal di cay rot ci saasi ay gaañu-gaañu yu métti te bari lool daal di am ci boobule accident libération yéen kaay na ñu dem ci tës bi niki tey ca Ora banque day benn liggéeykat moo fa doon def maar day taali ay client am moom agent ba nag da doon jël ay fraudeur di leen jébbal ay information ci client bi gars yi bu ñu sàccee xaalis bu mu am teb commission moo taxit borom compte yi dañuy topp seen am te ci bàyyi xel tey ñaan yàlla mu suturaal nu te nu yéen doog jàmm